ndax kat liñ yor mu néew mu bari ci nett lay mujj benn mu tàggoo ak nun fekk ni ngi dund wala nu dem bàyyi ko fi kon nañuy seet bu baax fa ñuy jëm moom la suñu borom di wax ne yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gadin wattaqu llaha inna allaha xabirum bima taamaluun ci am boobu mu néew mu bari nag ci la yàlla ne ana kuy lebal yàlla mu fulal la ko ëllëg loo xam ne day rawam xel ndax lu dugg ci loxoom jàppewu ko ak maandu ci ne daf la ko war a delloo mu toll na mu toll woon waaye dafa war a gën a sakkan ndax mooy koo xam ne boo ko dénkee ci nga tàmbalee sakkan la mooy koo xam ne moom rek day dénk mu tàmbalee sakkan di wéy laaj boobu nag ku ne war naa fexe ba tontu tax ne man zal lazi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'afan kasira mu mel ne tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci joxe nag ci lislaam kër asaka la dëkk kër asaka waaye ci biir kër asaka googu dañ cay dugg ci benn néeg bu tudd saraxe asaka ci alal lay laaj wàllam amul soxla ci waaj ci alal ji la am soxla waaye saraxe nag nit a moom alalam gannaaw bu mu joxee asaka ba noppi saraxe moomu nag li ci sunu borom digee raw na ma xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi yàlla di wax ak nit ñi naan leen joxe leen ci seen coobare wax ko waxaat ko xam na li ne ci alal ak buy tàggoo borom rawatina ci te fekk mi ngi dund daa metti ci bakkan ku ko nar a def faw mu xañ bakkanam tàggat ko ba mu nangu mu tàggat bànneexam ba mu nangu mu soog a mën a joxe sunu borom digg ca yoolu yu mag yoo xam ne saa bu tàllalee rek tàmbali naa dolli ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy xeemeem loo nit ñi saraxee dafa wax ne nit ki saa bu saraxee loo xam ne lu mu soxla la waxuñu saraxe loo xam ne day lëj la ci kër gi rek wala muy dolli say bagage kese nga xam ne soxlaatu suñu la dee woon lu amul njariñ fa mu jógee du jariñ dara fa mu jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit ki saraxee loo xam ne lu mu soxla woon la amaloon na ko njariñ yàlla koy nangu ci loxol boppam bu mu kenn laaj nag loxob yàlla lu muy mel yonent bee ko waxee noonu ma nettali ko nee na su boobaa daf koy denc foo xam ne fii day mel ni kuy yafal ñii ngeen di yafale seeni mool fas wu ndaw woo xonc doo bëgg mu xiif doo bëgg mu mar nee na noonu lay def sarax boobee saraxu waa joojee dal ne nit ki tam bu saraxeel rawati lu mel ni ab tib kol joxe yàlla daf ko koy tegal foo xam ne day dolli ko di màgg na dugub ja di màgge ba bu muy toll ak daju gudd wu ñuy séen fu waay toll di ko séen dal ne ay wagi da leen saraxe ko inna al abda ida tasaddaqa bi tayyibin taqabbalahu llahu minhu wa axadaha bi yaminihi wa rabaha kama yurabbi ahadukum muhrahu wa inna arrajula la yatasaddaqu bil luqmati fa tarbu fi yadillahi xata takuna mithlu ljabal fa tasaddaqu dal ne sarax nag du jeexal alal waaye sarax day far ñaawtee fii nit ki def te yëgu ko woon jotu koo tuub ñàkk gaa tuub mooy yëgu ko na muy faye ak a far ñaawtee fee ni sawara wuy tàkk nga sotti ca ndox ne ko ndox may def lay def ay rëcc yu nit yëgut dal ne sarax moom ku ko gën a bari le bis bu yàlla wootee te atteegul ñépp ne dang ci naaj bi mu tàng jër yenn yuur yi dem bay xet ndax tàngooru metti loolu ci màndarga bis pencam nee na su boobaa saraxam boobee mooy soppaliku ker bu muy kerloo taxaw tiim ko te kat lu la sutut du la may kar
xeeti saraxe nag lu bari la nit dana ko def te xamul ne daa saraxe xanaa xamu leen ne ku dox ba yàgg mu xiif yëgub xiif ci yaramam dugg ci fast food wala fu ñuy jaay lekk jënd di lekk di dem nee na du suural biiram yam ca kepp du feesal biiram yam ca waaye yàlla daf ko ci bindal yoolub saraxe ndax lan kii ne moom duutu lekk duutu naan ba faatu ca xaram waaye ku jëmbat garab moom am ker waxaale wuñ ko rawati nag muy garab goo xam ne day am ay doom yu ñuy jëfandikoo rawati nag koo xam ne daa ji ab tool léeg-léeg nit jaar ca rawati na jamono ji ñu toll ne saxeet ca call ya wala tar ya ay gooñ di yéey di dem loolu baykat bañu ko la muy bañ kay mooy teg sab sareet lal sag sendal di ca def fas yéene yóbbu waaye bañut ku ne saxeet ak gooñ ca taraba wala cal la ba di yéey di dem nee na loolee bu ko waaj a jege bu ko yëgul lépp sarax la bu ko yàlla dafay ëllëg sakkantuma njanaaw yi nga xam ne xamuñ ku moom ak ku moomut di cof di dem wala baahima bu fa romb ne cappit sàq me dem loolu lépp dara du fa neen fa suñu borom yonente bi ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam ba ci koo xam ne sax daa teg alalam nit yàkkamti wërsëgam ñëw fab ko te kenn joxu ko su ko muñee yàlla daf ko koy bindal yoolu sarax suñ bu mag bi fekk na nit ci ab néeg ci romb jaan yuñ teg ay ngisey xaalis kooka ne cap di fab di def ci ay jibaam ba xelam dal sëriñ bi ne ci ginnaawam làqutoo permis mu ne tëll yam ci moom sëriñ bi ne ko daa am loo fa doon def mu bëgg a yulli ji ba ca delle ko fa mu ne ko lu mu ne ko benn yu ma fa gisoon doon ko maasale mu ne ko ma seet mu génne ko muy xaalis mu ne ko jëlal sa wërsëga da nga ko yàkkante rek waaye boo ko laajoon mu jox la kon nit ki lu ñu ko sàcc bu ko muñee yàlla yoolu sarax la koy bindal waaye lebal ma ab junni ba waxtu sàngam bu la dee fay bu la dul fay lépp yow saraxa nga ba noppi bu dellu si waatee nga am ñaar jotal nga sa alal waaye am nga yoolu saraxa it ndax kooko soxla na ko jamono ba nga koy leb sakkantuma nag koo xam ne da yalwaan nga xam ne moom xam nga xel naa ngir yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg nit ki dana peese ba war a feesal yàlla na ko diw bari la nga de waaye nag danaa la yadd xiif naa ba tàyyi te joxuma ma lekk mu ne ko yow nu ma lay joxe nga lekk te wa anta rabbul alamin mu ne ko gis nga ba tàyyi ku ñëw ne la awma lu ma lekk nga tànk xam na mu jàll diw rafle naa ba tàyyi te woddoo ma mu ne ko nu ma lay wodde wa anta rabbul alamin mu ne ko nit ñëw na ba tàyyi ne la awma lu ma sol nga denc ba giijal nga ne ko xanaa boo fi jaaraatee kon bokk yàlla daraam du neen jëlale naa koo xam ne dafa luye ak dex ci ay jamono daana am teenub jàmbur boo xam ne ku root fay mu ne ko loo ma koy luye fan yii mu ne ko nangam mu fay ko nit ñee root ngir yàlla xanaa loolu kon gas ab forage dana ca bokk ci suñ jamono nit ñi naan ngir yàlla xanaa dana ca bokk xëccal nit ñi ay teewoo te soxla nañ ndox xanaa dana ca bokk barab sàngam amul ndox nga mën a luyee ab citerne dem rootal leen da cay dugg waaye ku tabax jàkka itam noona waaye ku bindu kaamil bàyyi fi ñu di ko jàng itam noona wala mënut a bind kaamil mu gis ko bindu kaamil ba ku móolal mu móolal ko ngir yàlla kaamil bi tasaar kaamil bi gën a yàlla nee na yii ma tudd yëpp ak yii ma tudd kenn ku ci nekk bu cee jariñu fekk ki ko defoon faatu na ab yolam da ko fay fekk waaye nag bokk yi saraxe kañ la gën mooy bu nit ki ne càcc dara jotu ko ci aw yaramam ndax kooku bu saraxee danañ xam ne jël na ci alal ji te nit dafa ragal ñàkk joxe
ku ne xam na ni nit ñi ci xam kañ lañu fi bàyyi ko néew mu amut waaye ñi ko xam bëriwuñ bëriwuñ te yàlla moo ne woon wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut kenn xamut fu muy faatoo kon kenn xamut kañ lay faatoo kon ku jël alal joxe te fekk dara jotu ko xam nañ ne joxe na lu mu soxla la tax mu soxla ko mooy doon na ko gut te xamul kañ la fiy jóge moo tax muy bis muy xëy di wuti di ca doon kon ku joxe te fekk ñu ngi wér saraxe moo gën fuuf néeg ba cëgg di sa ci guy mu tiit am na ñoo xam ne saa bu ñu wéradee ba wéradi dañuy daal di woote rek daf dañuy wax summiku bu dee oto yu bari ñu yónneel ma diw benn diw di sant te fekk daa bëgg a joto doomu joto defe ne su joxee lim am lépp dundaat tàmbale jël mbubbam yooyee kenn ku ne mu yutul ma ko ndobino tàmbale jël peeri dàll ya tàmbalee lem sax ay enveloppe ital ma diw ak waa jàkka sàngam ak waa jumaa sàngam waaye nag bokk yàlla kenn mënu koo nax walla boog mu far maye ci alalam loo xam ne jubluwute dara lu may xañ ña koy doon bu ëllëgee rek iñaane leen ko siide leen ko lay wax siide leen ko maye oto ya te fekk amatut yaakaar ci boppam mën naa maye sax kër gu baax walla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu bu dee saraxe it gënut ci saraxe mooy koo xam ne dara jotu ko mi ngi ne cocc di dem di dikk yëkkati oto dama joxal ma diw te fekk mën na ko yëkkati ab ndóbinu yetal ma diw yëkkati dàll yetal ma diw yëkkati nangam yóbbul ma ca jàkka ja wala ca jumaat wala ca daara ja waaye nee na bu leen nekk ba ca gëdd sa ci guy di noyyi yu mujj naan joxal ma di diw joxal ma laa diw loolu moom mën naa jariñ diw waaye moom mii amatul yaakaar su ko dee jariñit kee wér na cocc moo koy ëppale lu muy jariñ kon boog lañ ca dégg rek mooy daw ca ba ngay ami xel daw ca ba ngay ami tànk daw ca ba ngay ami tànk lu baax looy def lu nekk fekk ne na fekk yaa ngi ak sa sago bi may lim léegi ba ne ku xiif dugg ci fenn jënd fa lu mu lekk dana ca am yoolu sarax noonu itam lay demee ci ñi nga xam ne dañoo yor ay kër di joxe bis bu set ñu joxe ñu togg defar ndékki añ reer loola kollu ya dana ca feesaale waaye moom it yàlla du ko neena da ko ca bindat ab yoon moo tax daanañ tàmmal bu jëkk teel a yanu dara loolu la sa mag ñu jublu woon waaye it bokk yi saraxe boobu li muy baax nëbbu ko moo ci gën nëbbu ko ndax lan moytu ca njëstal ak suturaal it ka ngay jox suturaal ka ngay jox mu bañ a xam ne nit ñi bañ a gis ne diw moom bis bu set dañ koy jox ak it moytu ca njëstal waaye am nañu dañuy bàyyi ba nit ñi ne ñëpp teew soo nee diw agsi na mu tàllal la aw kayit wu mag woo xam ne boo wéetoon ak moom du la tàllal sax paset danaan taf poos yi ne xanaa boo fi jaaraate wala bu ëllëgee yàlla nañu jàll bu sët ci loolu waaye waroom xam-xam yi wax nañ suñ mag bind na ci Masaalikul Jinaan ne lu waay di def ci lu baax su ko wóoree ne moom du sa masa njistal na ko fësal ndax ngeen mën ko caarooy kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ba tey di leeral lenn ci aayaat yi may bëgg a wax ci ne ku def lam war a def ba noppi mooy alalam asaka génn na ca ba noppi te naa léegi asaka gàlluñu ko waaji waaye alal janañ ko gàll su noppee yàlla wax na ak moom loolu la doon leeral lii saraxe la lenn li am na yu ci des yëpp bari na ay tur dañ koy tànn tey buntub saraxe am na fu suñu borom di wax ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard waaye am na fu muy wax ne wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al mawtu fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq
la ko jiitu mooy yaa ayyuha allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun. yéen jullit yi bu leen alku fekk mi ngi jaare ci seen alal ak seenu njaboot. ku ko def perte na fii bu ëllëgee day perte. bi ngeen koy man anfiqu mimma razaqnaakum dee leen fab ci li leen yàlla wërsëgal ngeen doon ko wutandoo ki seeni moroom ngeen am ca lu seeni moroom amut. di ca joxe balaa dee nuyoo seen kër ngeen naan tee nga maa may bu ngoonee wala bu subaa. lawlaa axartanii ilaa ajalin qariib fa asaddaq wa akun mina saalihiin. dafa ko tëjee ne walan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha. lan yuaxir allahu nafsan yàlla du may kenn ku ëpp diggam agsi féeg ngoon wala fekk suba. bi ma jëkk jàng léegi mooy dee leen joxe ci li ngeen am ci seen teyu bakkan muy alal wala sax mbay. am na boo xam ne nag moom mu bu yëpp a metti waaye boobaa ca raw yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa. dee leen joxe ci li ngeen am mu néew mu bari balaa bisa agsi boo xam ne bii amul jaay amul jënd amul xàcc amul waxaale amut it koo xam ne da nga koy wutali mu nag bëgg laa xàmmee ba di la taxaw déedéet. kon boog gannaaw demaguñ te dégg nañ ko ku ne na seet fa mu tollool ak ñam tollool. fa mu tollool mooy kenn ku ne am na lu mu néew ku ko yaakaar ci may àll ma foofu nangam wala dimbali ma ci nangam. te su boobaa su ko joxee moo xam da ko leble wala da ko joxe noonu te yàlla tax suñu borom subhanahu wa taala yonent bi nee na daf ko koy bindal yorub saraxe. kon boog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu suñu borom jàngale na nit ki moytu nay ak bëgge. nay ak bëgge ñii ku leen topp dootoo yor dara da nga mel ni ñoom. ñii ku leen topp nangam ñii dañoo ñàkk jom. am na fu muy wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. joxe ba noppi ne da ngaa ñàkk jom rek da waaye soo defoon ne man nee na bu kenn def ci yéen. bu koy joxe bu ko càmmooy bi yëg bu fekkee ndaw ji da koy joxe bu ko càmmooy yëg. loolu nag yaatu na bokk yi. da nga gis koo xam ne ñam yi ñu togg di ko joxe rek dañ koy filmer mu daj adduna bi. bu dee saraxay de du sarax sa gën ci sarax ndax da caa naw boppam da caa yëpp boppam ñu ne moom rek moo ko man waaye da nga gis tam kuy joxe ji donte loolu du fàttali tey lu mel ne hadiya bu dee ak jur la mu sol ko mbedd yi mu fees dell mu naan gis leen sama addiya ji. bu dee ay saako mu jal ko mu tiim ko mu naan gis ngeen sama addiya di joxañ naan mënuma ko laal. su dee ay kayiti xaalis mu ne nangam la. loola nag xawma ku ci am wàll waaye yàlla moom day toog di la bàyyeek kookee ba xam dana la fay wala du la fay. moom li ko gënal mooy looy def mu nga xam ko moom xam na ko bu yàgg waaye nga won ko ne ko mag yow rek ko yëg. su boobaa dana yokk dana barkeel te dana la am njëriñ. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina